at moomu jàll na at mi ma ca sës nag léegi fukki nit ak ñaar ñu bokk ci Yasriba ñëw aj si Makka bi ñu aj see Makka ñi ngi daje ak yonent bi ci béréb bu ñuy wax al-Aqaba foofu lañu jaayante ak moom la ñu jaayante ak moom it mooy fas nañu yéene dootuñu boole yàlla ak dara ci ak jaam fas nañu yéene sàcc danañu ko bàyyi dootuñu ko def fas nañu yéene dootuñu njaaloo rey sunuy doom ci kaw teg ko ci ak jaahil googu jaahil yi arab yi daan defet fas nañu yéene dootuñu ko defete fekk loolu mooy jikko yu ñaaw yi gënoon a siiw ci arab yi ñu ko def yonente bi ni muy woo ci ak jaayante ak di leen woo ci islam ginnaaw boo gënee da lay woo ci nga jaayante ni duma bokkaal deet ak yàlla ak dara duma sàcc duma njaaloo duma rey sama doom duma indi aw fen woo xamante ni maa koy keree ci sama kanam mbaa ci samay diggante ñaari tànk loonu digal te mu doon aw yi du ñu la ci mooy léegi yonent bi lii mooy kàddu yi nga xam ne lu ñu doon jaayante ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi nag yonent bi ne lii nag ku ko ci jaayante te matal ko nii nga ma ko waxee nga matale ko ni la la ci yàlla faye mooy aljanna ku ci def dara nga xam ni wax nga ni doo ko def jaayante nga ak man ba noppi demaat bët def ko say mbir a ngi ci loxol yàlla bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee mu mbugal loolu la yonente bi daaneele ak ñoom jaayante googu ñu jaayante ak moom léegi kon loolu mooy ñaareelu at bi atum ñetteel bi jaayante gi jàllee waa Madina lu mat juróom-ñaar fukki nit ak ñett juróom-ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen ñëw nañu aj ci Makka ñu délégué leen délégation bu bi ñu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daalanteeg ñoom war a gisee ñoom ci waxtu wu guddi ca fa ñuy wax al-Aqaba ni leen foofa la ñuy dajawaat waaye nag na doon waxtu wu guddi ni leen it bu ngeen demee ba war a ñëw it kuy nelaw bu leen ko yee bu leen fekk kenn muy nelaw ngeen di ko yee na ngeen rocc ko ndànk rek ñëw ci ndànk ndax damay bañ waa Quraysh di ko dégg te buñ ko yëgee mën nañ ci andi ay jafe-jafe ak yàq-yàq ni leen kon nañ daje maag yéen ci waxtu wu guddi ca Aqaba yéen juróom-ñaar fukk ñii ak ñaar waaye nag ku nelaw sax bu leen ko yee bu leen yeewu nelaw léegi ña yeew nañu rocc ko ndànk ñëw ñu daje fii ci béréb noonu la yonente bi waxee ak juróom-ñaar fukk ñooñu ak ñett ñu bañ demee nag ba guddi gi xaaj wala boog sulus bu njëkk bi mu jàllee ñu rocc ko ndànk dem Aqaba daje fa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi ànd ak bàyyam bu ndaw ñuy wax Abbas ibn Abdul Muttalib te boobu sax gëm ko ci diine Quraysh la bokk waaye nag dafa ànd ak moom ngir mbokk ak xëy na seq buñ seqoon moom Abbas moom yi biñ ñëwee moo wax ak waa Madina yooyu waa Yasrib yooyu moo wax ak ñoom ni leen na ngeen xam ni Muhammad mii ngeen di jaayante nag ku am ab cër la fii fi noonu ci sunu biir la bokk aar nañu dara tamit ba fii kenn rëyu ko fi kenn tuuru fi dara tamit te liñ gëm mooy ànduñu moom ci xalaat waaye teewul nag suñu bokk la ñu ngi koy aar loolu nañ ko xam ku am kaaraange la fii ci biiru nitam ci biiru dëkkam léegi nag li mu bëgg mooy jeng jëm ci yéen ak fekk si bu fekkee lii ngeen di woote da ngeen ko dëggal ci li ngeen woote wax ngeen fas nañ ko yéen a dëggal te da ngeen ko aar ci la ngeen di na ngeen di aare seen bopp ak seenu njaboot kon mu ngoog mën ngeen ko bàyyi waaye bu leen wóoree ni bu ngeen demee da ngeen koy gàcceel mbaa ngeen di ko seetaan bu ngeen am ay jafe-jafe ginnaaw bu mu ñëwee ci yéen bu njaboot teel ko bàyyi léegi mu bañ fi bàyyi ko ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko daal di yonente bi waxal yow ci jën bopp ñu def waxalal sa bopp ak sa borom li nga bëgg ñu dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax daal di jàng alquran daal di leen di woo ci yàlla xëy na mu leen islam daal di leen nag da ngeen di jaayanteeg man ci dégg ndigal ak topp ko ci jamono bi ngeen di sawar ak bu ngeen tàyyaale ak it dundale muy joxe bu ñu laaj ngeen joxe ci jamono yomb ak jamono yi jafe-jafe loolu da ngeen koy jaayanteeg man da ngeen di jaayanteeg man it di digle lu baax ak a tere lu bon da ngeen di jaayanteeg man it di wax ci yàlla di woote jëm ci di ci wax
te du ngeen ci ragal yeddeelu ku leen di yedd lu ngeen di jaayante la fii da ngeen di jaayante ma ne ci ni da ngeen ma dimbale da ngeen ma aar su ma ñëwee ci yéen ni ngeen di aare seen jëmmi bopp ak seeni soxna ak seeni doom bu ngeen ko defee bi aljanna ñeel na leen jant bi lii la wax ak waa yes ba ko ku doon jaayante ak moom